yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازمك دائما كريما زاهرا ابدا مكرما بخير التاع يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen jaare te di leen ndokkeel leen màggal weeru koor bu sell wi tey jiital ci suñu nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naal yi mun naale yéeni liggéeyal maamam ju tedd yi mu eggale ko ci jàmm te ñaan nit suñu borom subhanahu wa taala mu jeexal fi mbas mu bon mi nga xamante ni dafa wër àdduna bi yépp. ginnaaw ba loolu jàllee ngeen di am naafila bis bi fii ci FTM di Fallou Touba Média neen ko baaxoo amee fii ci seen YouTube bi di Fallou Touba Média di leen wax ngeen woy di abonné wu tey laal cloche notification bi ba lépp luñ mën a dugal lu am njariñ ngeen bokk ci ñi koy njëkk a seetaan. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddik ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar bismillah. naafila gi mi ngi doon fukki rakka ak ñaar rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak ina ansalnaahu fi laylatul xadri fukki yoon. naafila gi mi ngi doon fukki rakka ak ñaar rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak ina ansalnaahu fi laylatul xadri fukki yoon. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na guddi ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar ko naafila dees ne ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu bisi àddina yépp te bu dekkee ca mbooloom yonent bi lanu koy boole. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.